yëf yi moom dañ ko war a leeral mu leer nañ ba ñu xam ne blocage yi am féetewul ci Sëriñ Darou Khoudoss ci daara jëli la féete ndax lépp luy tax ànd bi am rek daara ji def nañ ci seen kem kat ñooy dem ci réunion yi ñooy yëkkat seen alal di joxe kuréel gi itam saa su ne mi ngi xaar ndigal ngir jàngal sëñ bi wala yeneen programme yu mën a am loolu lépp ngir bëgg ànd rek te lépp rafet ni ko sëñ bëggee kon nag ngalla ñoom nañu xoolaat seen bopp tàmbalee ci jëwri ji sëñ Youssou dëgg moom dëgg rek leneen nag leneen la kon sëñ Youssou man ma tar jenn ma wax ak yow ñëw nga sama kër nee naa la yow la sëñ bi jiital uufal ñëpp yaa war a uuf ñëpp te lii sëñ bi digle du lu woyof du di skan lu màgg la ndax lu Cheikh Saliou bëggoon la ak mbooleem ñëppatu sëñ Tuubaa mooy mbooloo mi doon benn te loolu lu mënu la lu yomb la itam lu yomb la dañuy def ba génne kuréel 15 yi mu jëmbal ànd gi doy na sëkk bu ñu war a jàngale sëñ bi kuréel boobu doy na sëkk mooy tabaski wala korite wala yeneen événement yoo xam ne sëñ bi lañu war a jàngal kuréel boobu mën na ko taxawee li ci des mooy yenn kuréel yi na ngeen bàyyi noonu ndax conservatoire lu sensible la ñoom Modou Sarr ak Baye Mor Ndiaye bi ñuy door a ñëw fii te ñu génne woon leen te daara ja bi ñu dikkee fii da ngeen a yaataloon bu baax a baax yaatal leen ubbi leen poste yi ubbi leen